Wa assalamu alaikum wa diaspora bi, assalamu alaikum wa Europe du Sud, assalamu alaikum wa Italie. Man la sen candidate Mame Diara Thiam nek fi ci Italie. Sene nañu and ak yeen ci li nga xamanteni bi mom la wa diaspora bi bëgg ci coono yi nga xamni mom lañuy daj ci problème yi nga xamni mom mo fi nek, te yaakaar naa ni képp koo xam ne yaa ngi Italie rek dund fi xam nga li nga xam ni moom mooy métti fii. Te loolu nag seen métti yooyu nag moom lañ leen bëgg a yóbbul fële ca Ensemble National, joytu ko fa ba li nga xamante ni mooy suñu métti yooyu mu mën a saafaraw. Waaw, ginnaaw biñ leen nuyoo mbokku Sénégalais de la diaspora au sud du département de l'Europe du Sud, plus précisément de l'Italie. Ginnaaw biñ leen santee gërëm leen, ñu ñëw nag pour taataan seen kàddu ndax dañu jëm ci élection yu am solo, élection de représentativité. Boo ko déggee mooy élection penc ndawu réew mi, mooy jas mooy Assemblée nationale, le Parlement. Bu ñu jëm daw réew mi mooy wane ne élection bi du élection wu politique, du élection wu président, du élection wu premier ministre wala élection chef de parti, élection wu nit bu dëkk ci goxam war a mën a am taxawaay ce pencum ndaw réew mi ni ko olof tuddee mooy pencum ndaw réew mi ngir yóbbu fa seeni jafe-jafe ba nguur gi nga xamante ne mooy yor réew mi mën a xam gox bu ne ci ay projet yi mu war a defar Sénégal ak diaspora mu xam ne gox bii kat jafe-jafe yi am na fa, te loolu nit ku ñu yónni rek moo ko mën. Ci loolu comme ñun dañu bëgg a nekk seen i ndaw, ñu jàpp ne diaspora dafa bëri ay jafe-jafe te loo xamante ni jiitu na ñun ñu ñëw bëgg seen daataan seen baat. Yàlla dafa def nag ñu amoon ci ay pexe, amoon ci aussi ay gis-gis yu ñu bëgg a bokk ak yéen. Bi si jiitu mooy si suñu gis-gis ngeen xam ne bu ñu sañoon tey li nga xamante ni mooy doole diaspora muy les associations, les daïra, les groupements de femmes, les groupements de jeunes, fépp foo xamante ni Sénégalais mu ngi fay daje di waxtaan, di fexe li nga xamante ni tey communauté bi dañuy nekk benn, ñooñu ñu gën leen dooleel. Moo tax ñu tuddee ko la valorisation de nos ensembles, mooy li ñu bokk ñu war ko mën a valoriser. Te loolu dara mënu ko lu dul tey ñu am ndaw boo xamante ni dina mën a taxaw jëmmal tey doole bi nga xamante ni moo nekk si diaspora. Su ko defee ñoom ñi nekk ci association yi ak si kuréel yooyu ma lim léegi ñu mën a ànd ak seen député dooleel ko ba mu ñu xeex boo xamante ni ëllëg tey la reconnaissance de notre état du gouvernement sénégalais tey des associations sénégalaises de l' extérieur et des daïra tey ji loolu nekk loo xamante ni dañ koy jëmmal ndax dafa bokk ci li nga xamante ni mooy force de la diaspora te mooy doole bi nga xamante ni tey moo téye dox ñu naan diaspora. Beneen bi aussi am nañ ko si yéene tey bu yàlla defoon ñu gagné dem Assemblée nationale pour Sénégalais yi nekk nga xamante ni ñoo nekk si bitim réew rawatina dans le département de l'Europe du Sud. Ñun dañu ne pencum ndaw réew mi maanaam koo xamante ni dañ koy yónni, ki ñu yónni nag gox ba ko yónni dafa war a mën a xam jafe-jafe yi fa nekk. Moo tax ñu doon sakku ne bu ñu yàlla defoon ñu àgg assemblée mooy oto yi jox député yi ak essence bi yooyu avantage dañu ne nañ ñu ko transférer si sunu département maanaam si diaspora bi fi ñu dëkk ndax dëkkuñu Sénégal diaspora la ñuy teewal te nit mënoo ko di teewal te xamoo ay jafe-jafeem te mënoo ko xam soo ko nemmeekuwul. Te pour ñu nemmeeku ko faaw ñu dem si ñoom. Dox dem si ñoom maanaam mooy jóge Italie dem Espagne, jóge Espagne dem Portugal dem Turquie dem Grèce. Te loolu ay moyens de déplacement la yoo xamante ni au niveau de l' Europe pour nga mun ko def dafa war a fekk nga am déplacement. Yaa xam c' est des billets d' avion, yaa xam c' est une voiture, yaa xam c' est le train. Mais lépp lu mu si mën a doon tey ñun moyen de transport yooyu de déplacement fii lañ ko soxlaa. Kon damay ñaan bépp député de la diaspora bu yàlla defoon ñu dem assemblée xeex boobu bëgg nañ ko fa porter pour que tey ñu xam ne soxlawuñu oto bi ñun Sénégal, soxlawuñu essence bi Sénégal, dañ ko soxla si diaspora bi ngir xeexal diaspora ngir mën a gën a nemmeeku diaspora ba boo léegee jafe-jafe bu am si dëkk ñu mën ko mën a relever indi ko ci état bi indi ko nguur gi, nguur gi mën a xam ne lii mooy jafe-jafe yi am si diaspora ba mu indi si ay saafara. Kooku bokk na si points yi mel noonu. Beneen point bi nga xamante ni muy ñetteelu point yu ñu ëppal solo mooy tey jii sunu jigéen ñi nga xamante ni ay waajur lañ jur seen i doom yàgg ak ñoom ëmb leen juróom-ñeenti weer te tey boo xoolee amuñu benn ce qu' on appelle le droit parental sur les enfants wala autorisation bu ñu bëggee ànd ak seen i doom tukki tant que borom kër gi signé wu. C' est vrai
lolu réalité socioculturelle la mais dañu japp né aduna fimu toll il faut ñu changer de xolé surtout ñun ñi nek ci diaspora ndax ñun goor ñi ñoo gëna bëgg suñu soxna yi am droit parental sur leurs enfants ndax dinañu téggul yenn choono yi ben ci dem une autorisation pour ñom benen bi moy dina gëna responsabiliser la femme ci li nga xamanteni mom tay mom moy cërëm ci kër gi ci njabot gi té mom mu am ci taxaway bo xamanteni amana sax borom kër gi amuko kon tay je porterai ce projet de loi bi nga xamanteni dinañu fexé ba jigéen ni mëna am surtout ñi nek ci diaspora bi ce droit parental sur leurs enfants nga xamanteni dina téggi choono yu bari ci biir njabot gi ak ci diaspora bi kon japp na né yoy point ak yenen yo xamanteni tay dinañ ci ñëw ci kanam waaw comme niko sama frère waxé rek Abdou Khader wa ci lool lay ñëwaat rek ci sama côté mbokk jigéen ni parce que jigéen ni ku ne xamna ni ay jambar lañ ci réew mi parce que yoré doom ci dëkk bi rek amo jank amo boy amo def dara da nga yor say doom yor sa borom kër bëgg liggéey bëgg wacc bëgg def lepp jigéen ñooñu nak la bëgg bismillah yalla maye ndam ci li nga xamne mom lañuy ut jigéen ñooñ képp ku ci am sa projet bo xamanteni da nga bëgg dem Sénégal tok wala nga bëgg dem Sénégal di ñëw ñu mën leena wutal ay financement yo xamanteni bi doot buñ ku bëgg ñibbi da ngay ñibbi ku bëgg tok parce que amna jigéen ñu bari ño xamanteni bi bëgg na ño ñibbi mais xamuñu fuñuy jaar il faut ñu jappalé len tégal len ay projet yo xamanteni bi dañan len mëna financer nak ñu liggéey Sénégal nga xamanteni doot ñu bëgg sax ñëw ci réew mi lool tamit amna ñu yéene def ko ak suñu mbokk jigéen ñi ak ñi nga xamanteni bi tamit moy suñu mbokk wa DPI parce que ñoomi son nañ torop sax du damaay wax ak ñom ñu may wax seen problème yi ñi jankontel ci li nga xamanteni mom moy avion bi ak seen bagage té bi serna seray go xamanteni wax deug yalla bo ci bëggé am dara du yomb ñoñ tamit ñu ngi leen di baye xel bu baaxa baaxa baax suñu bokku jigéen ñi benen bi tamit moy jigéen yi nga xamanteni bi ñi ngi ci réew mi suñu doom yi nga xam dañuy dugg ci réew mi joggé fele nga xamanteni moy Sénégal di jaar ci gal gi ñoñ tamit war nañ leen wutal ay solution yo xamanteni bi dana leen mëna jappalé ak da ngay gis xalé yi ñu nekk ci gare yi nekk ci station yi di taxawalu di ñaan ay añ lu ne ñukoy def lolu comme ñun ay yaay lañ lolu lepp dañ ci bëgga taxaw luñ ci mëna saafara ñu saafara ko parce que xalé yi ci réew mi lañ bok ay sénégalais lañ ci réew mi lañ bok kon ñum lañ fekk ci réew mi nak donte mënu ñoo def lepp waye am nañu cadeau go xamanteni bi bis bu ñu yalla maye luñu bëgg ñu yobul leen ko ci ensemble national ba ñu xol nan lañuy mëna trouver ay système yo xamanteni bi xalé yoyu dana mëna gis seen bop ci réew mi mëna tok ci réew mi liggéey suñu bëggee faju luñu bëgg def ko te lolu nak lan mënu koy mëna may ngeen voter ñu ñu dem assemblée nationale yobou fa li nga xamanteni bi moy suñu mbébét té li ma leen wax ni ci mbébét yi la bok ci la diaspora mais tuddé ko dénomé ko dëkk bu nekk ak touram té yoyu dañuy dimbali ba nga xamanteni tay ji jafé jafé yi xamanteni suñu doomi dañ koy am ndax yaay dañuy nekk ci biir xalé yi dañuy nekk ci biir ñi xamanteni dañ yor ci daayira yi dañuy nekk ci biir té yoyu yépp bo xolé mom moy doolé diaspora kon lool buñ ko mëne valoriser daf ñuy gëna doolé benen bi moy umpulewulene on a nos chers compatriotes yo xamanteni ñu ngi ci all bi manam ci diaspora di ay sénégalais te ñom dañuy am problème wërgu yaram ñi am ay problème judiciaire manam problème yoon buñu teñko ci problème yoon ndax tant de sénégalais ñu ngi leen ray ci bitim rew tant de sénégalais ñu ngi nekk dans des prisons parce dañ am ay problème avec la justice ci dëkk yi ñu nekk te dañu japp ne même bu fekké né en Europe le droit est respecté à 90% nit aussi boudé étranger ci deuk day soxla ce qu'on appelle l'assistance judiciaire té ñu japp na tay le fonds d'assistance judiciaire bi nga xamanteni amna Sénégal pour sénégalais yi am jafé jafé ci walum yoon dañu bëgg ñu sédd ci sénégalais yi nekk ci bitim réew ndax dama japp né nguur gu né état bu né say doom réew ñu sori la si nga leen wara gëna may bëtt keñ la jégué ndax njabot gep njabot lañ té kon lool may ñaan rek tay ji xex bobu ñu war ko gëna moyul da xex bobu ñun mënu ñu ko xex ñun kasse dafa wara am luñu ci andal te ñoo ñepp bu neex suñu borom dañ leen séti waxtaan ak ñoom xamal leen suñu mbébét xamal ni ya tant de sénégalais qui sont dans les prisons et qui ont besoin seulement d'une assistance judiciaire ndax parfois tu te trouves devant des procès yo xamanteni tu as besoin d'argent et au moins ñu mën la jappalé ba nga mëna jël un pool d'avocat bu am doolé pour ñu mën la dimbali ci xex bobu te yoy yépp bu féké tay sa état du la jappalé wala sa état du la assister day nekk ay jafé jafé kon je pense que tay lutax buñu wara mëna créer ce conseil des associations sénégalaises de la diaspora dinañu mëna permettre que tay xex yoyep ñu bëgg xex
dina fa joggé ndax nit ñu am ay compétences ñofa nek ndax de l'entrepreneuriat jusqu'à développer la diaspora fofu le fekk bax ku ne xamné ni avocat yi dañu ser amna ño xamné amu ñu ay moyens gis na ko xamanteni domam ba neug ni def na 2 ans ci ñi nga xamné ñoy tubaab yi té lool ñun ñi nga xam ñoy sénégalais nek association yi muy daayira yi dañu wara bolo di xatchando di dorando ba loolu nga xamanteni bi assistance sociale ñing koy def suñu dom yi ñu man ko sey jëlé ndax loolu metti na torop jur sa dom ba paré ñu ñew nang ko ci yow doko gis doko dégg dañ lay jox ay heure yo koy gis ak heure yo ko dul gis loolu mu nek lo xamné képp ku yaay wala ngay wayjur ak lo mëna doon lool daf lay metti même bo dul yaay sax lool daf lay metti ngay jigen rek lool daf lay metti lool tamit bokku na ci li nga xamanteni bi fassiyene nañ ko xex ba lool mënul jeex tamit mu mëna wañé ko bu baaxa baaxa baax ba jigen ni ñu baña nangoot ci nga xamni moy seen doom yi lool mom bu soba yalla da nañ ci xex bu baaxa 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 baax benen bi tamit moy li nga xamni mom moy bi avion yi ser na seray go xamanteni bi wax deug yalla metti na da nga gis genn benn kër bo xamni 5 billets mo fay joggé wala 6 billets ñom ñepp nga bëggalé na daggal ay billets lool tamit dañ ñu ci wara jappalé xol naka lañ koy défé xol ko ba sénégalais bu ñuy ñibi billets yi mëna gëna wañé ko ci ñom ba duñ ko yëk wala bok ñu xol famille nga xamni bu ñuy dem dañuy jogodo ay 5 personnes ñoy dem ñu xol naka lañ leen di mëna défalé ay escompte yo xamanteni bi billets bi du mëna metti ci ñom benen bi tamit moy ñi nga xamanteni bi mom moy ñi fi wañé ko muy néwi da ngay gis ko xamni da fay joggé du bok ci association du bok fenn dañu muju tek ben poste pay diko lajal té lool wax deug yalla mu nek lo xamanteni bi lu metti la ndax à chaque fois ngeen gis nit ñi tek ay poste pay nan diw dañ koy lajal da fay wañi ko bokon na ci association wala bokku ci association fekkante ni koku bokku ci association nak pour ñu yobbu ko Sénégal day metti té Sénégal néw dem fo mom yaakaar na ni 5000 euros day mat wala 4000 euros mat té lool lepp mënoko wekk ci ay cotisation rek mën na baña mat mën na mat association ñoy wëlbeuti ko waat defaat seen xaaliss pour yobbu lool nga xamne moy neew ba yaakaar na ni amna ben système bo xamne buñ ko défé soit dañuy dag sénégalais bo xamanteni bi dag na billet avion wala nga wala ci ñu jaar la ko sax ci passeport yi manam difa genn ay taxi yo xamanteni bi dañ koy tek ci loxo ambassade yi wala consulat yi nga xamanteni xaaliss bobu dañ koy dajalé pour en cas bu fi ñoo ñu joggé ñu mëna jël ci xaaliss yoy li len ko jox au lieu que ñu len di kettal wala ñu len di lajal xaaliss lool tamit bokku na ci li nga xamanteni bi fassiyene nañ ko xex and ko ak yeen wa association yi ak wa daayira yi ak ñi ci biir dekk bi yépp ndax kenn rek lu man fuk mo ko daax de la diaspora cercle bobu dafa wara taxaw avec des rencontres périodiques nga xamanteni jafé jafé ci genn dina mëna nek doole pour l'élu du peuple l'élu de la du département mu mëna dem taxawal len ndax suma ne cercle bobu daf ci am ci biir au-delà des associations des cadres sénégalais qui sont dans les institutions italiennes, espagnoles, portugaises, turques. Yoy doomu rew yi xamanteni dañu nek ci all bi, dañu wara jël and ak ñoom boole leen ci suñu biir, nga xamanteni dinañu gëna doole ci conseil ak jappalé ñu ak wone ñu aussi dëkk yi ñu dëkk am fa la suñu résidence yi nek. Dëkk yoyu lan la fa loi bi permettre pour nous les sénégalais de l'extérieur, lan la fay te yoy yépp pour mu nek il faut que ñun tamit ñu mëna di sal di and ak li xamanteni réew mi ñu dal biñu dëkk loolu lay nangu ak loolu lay bañ ndax buñu démé ba ci cadre bobu on a nos enfants suñu doom ñu ngi fi ta cette insertion dans les institutions yi ci dëkk yi ñu bokk jafé jafé la koku xex la dañ ko wara xex ndax les enfants yi am lañ ci juddo wala ñu ñëw fi à un certain âge jang ba ex ben niveau mais dañu wara intégrer wu dans ces institutions là mais buñu mënul insérer wu la mo koy waral moy amna manque de cohabitation manque de d'insertion de dans la communauté bi la dalal te yoy yep pour mu meuna dañ il faut des organismes yu ci liguey kon motax ma japp ne yoy yep ce sont des problèmes au-delà du Sénégal mais interne dans nos pays résidents te lolou lañ ci wara taxaw mën ci liguey benen bi tamit moy tay le secteur des médias man dama japp ne on a des grands médias au niveau de la diaspora et qui manquent de moyens. Des médias associatifs, des médias qui sont dans des daïres ou des groupements, des médias qui ont une personne de sa bonne volonté, ont l'amour de la communication, investir dans ce secteur-là. Et moi, je pense que ces hommes-là, ces entrepreneurs, ils ont besoin de faire des choses.
parce que aussi la politique on le vit dans la diaspora. Te boudé nga fi dund, il y a des Sénégalais qui vivent, dañu am droit à l'information. C'est pas parce que dañu wara xaar Sénégal pour am une information politique. On a notre vie politique de la diaspora, notre vie culturelle, sociétale. Et yoy yépp il faut une très bon des très bons médias, excusez-moi, ñu mëna jëmmal loolu. Ta médias yoyu yaakaaruñu des moyens sur l'état du Sénégal. Ta ay doomi réew mi lañ di participer sur le développement économique du Sénégal. Donc je demay wax né tay fonds yi ñi financer les médias au niveau national nañu fexé ba ci ciompal les médias qui sont dans la diaspora ndax ci lañu bok ay doomi Sénégal lañ ta dañuy bégal ci diaspora bi diñu jox communication di and ak promouvoir li nga xamanteni tay moy suñu activité ko ñooñu dama japp né aussi dañu bok ci xéer bi ta dañ leen wara jëmmal encore une fois di wax né rek né problème yi bari na ci diaspora bi mais nak lepp lo gis buñu andé ensemble je pense qu'on peut réaliser beaucoup de choses. Ça sera bel et bien représenté avec des combats, avec des programmes, avec surtout une détermination pour que kenn du am dam ku diaspora ta diaspora moy taxo djom kon ma ngi wo ñep sénégalais ñu xamné dimanche ils doivent voter takku walu Sénégal dans le département de l'Europe du Sud bi nga xamanteni Abdou Khadir Diokhane Mam Diaré Thiam Mbagne Diouf depuis l'Espagne ñoo nek tête de liste wara dem assemblée pour téwolé di len sante bu baax di len gërëm encore une fois di gërëm suñu technicien yi andalon ci liguey bi de la communication de l'intercoalition le commission électorale le directoire yeen ñep ngeen xamné tay sante nañ len gërëm nañ len ndax liguey bi metti na mais wané ngeen né tay seul le Sénégal bu soxla keneen ku nekk da ngay bayyi say problème personnel xamné Sénégal mo soxla on a besoin d'avoir une assemblée de confiance pour le peuple sénégalais. Ngi leen sante leen gërëm di ñaan Yalla Yalla defal ñu tawfiq defal ñu ndam dimanche 17 novembre 2024 jërëngeen jëf.